يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد. mbokk taalibe bi comme ni ñu leen ko waxee rek ñu continuer liggéey bi jëwriñ ji ñu ngi lay siyaare. maa ngi doon siyaar bu wér jëwriñ. waaw bu ñu doon laaj tur bi nan la ak lan moo waral ngeen ñëw fii nii ci kër Serigne Saliou. waaw kii Ahmadou Bamba Lo la bu fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol li tax ñu ñëw ci liggéey bii nag mooy sëkk bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moo ko xelam dafa daj fondation Sopp Serigne Saliou wala soppe yi sax laay wax mu daat koy teg seen loxo loolu moo ñu fi indi liggéeyal Serigne bi ci xidma ci sëkk bii nii loolu moo ñu fi indi. waaw yëg-yëg bi ñu am mooy ànd murit ak murit ndax wax dëgg yàlla lépp loo xam ne warloo na ko ak mbokk taalibe yi yëpp moom def na ko ndax ñëw na ànd ak ñun liggéey bi te xéewali tamit tarkalla lépp mën na tolloo rek la ñu Serigne Cheikh boole woon ak ñun gis nañu daal murit dëgg la ñu Serigne Cheikh boole loon taalibe dëgg la ñu Cheikh boole loon wax dëgg yàlla loolu moom ànd nañ ci ak mbégte bu baax a baax. waaw li ñu soññaan mu ñu gën a góorgóor rek ndax jàpp naa ne lii moom yombut wax ji bari na waaye lii yombut ndax jëlee nañ ci kaddu Baye Assane mu ne nopp ak nopp Serigne Cheikh Saliou mu ne ko damaa toog sama xel dem ci soppe yi kon nag ñun day mel ne dañoo am lu kenn amul kon nag loolu dañ ko war a fonk bu baax góorgóorlu ci bu baax yu mel nii bu amatee bu xelam demee ci soppe yi rek na ko ñëpp di teewe bu ko defee ñu ñëw wane ñun tamit yaakaar ci Serigne Cheikh am ci ñun ñu wan na ko yaakaar jooju tamit ñun fuñ toll rek ñoo ngi ci te dañ ko matale. asalaamaaleykum. waaw sëñ Mbacke Diop membre fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol. waaw Serigne Mbacke lan moo waral ngeen ñëw fi nga xam si ne moom mooy kër Serigne Saliou. waaw ginnaaw bi ñu jógee siyaare bi Serigne Saliou ndigal Serigne Cheikh Saliou jox Serigne Saliou ndigal ci sëkk bi wane ko boole si soppa yi waa fondation Sopp Serigne Saliou ñu ànd koog moom moo war suñu teewaay fii ci membre fondation Sopp Serigne Saliou ñu ñëpp ñëw teew fii. waaw Imam Malick la fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol. waaw Baye Imam ñu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay lan moo waral ngeen ñëw fi nga xam ne si ne moom mooy kër Serigne Saliou. waaw comme di ndigal li rote rek jaare ci Serigne Saliou ndigal tuut sëñ Cheikh Faat koy feddliwaat wax ko jëwriñu kër gi muy Baye Assane Thiam ne ko dama bëgg li des ci sëkk bi ñu ànd ko ak fondation Sopp Serigne Saliou waaw te ñun moom amuñu lu dul Serigne Saliou te Serigne Cheikh moom moo fi Serigne Saliou te fii ku ko xam-xam ne fii mooy kër Serigne Saliou kon nag liggéey bu ñu fi santaane ñun kenn waruñu fay jiit te kenn waruñu fay mujj tamit waaw li ñu war a góorgóorlu mooy ndigalul Serigne bi rek parce que bu fekkee da nga ne Serigne Saliou nga bëgg moom ndigal lu jógee ci Serigne Cheikh da ngay xam ne ndigal loolu Serigne Saliou la jógee te ku ne xam ne Serigne Saliou ndigal ci jëwriñ la si kër Serigne Saliou moo tax Serigne Cheikh jox ko liggéey bi te démb wax na fii lu leer amul lu muy yëkkatee loo xam ne du ci ànd ak fondation Sopp Serigne Saliou loolu nag ab soññee la aw sas nag bu rëy la fi bépp membre boo xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Souleymane Mbaye la F3S zone Bawol. waaw Baye Souley ñu ngi lay siyaare lan moo waral ngeen ñëw fi nga xam si ne moom mooy kër Serigne Saliou. waaw dara warlu ko rek lu tënk ñu ndigal rek Serigne Cheikh mu Serigne Saliou joxe ndigal jaarale ko ci Serigne Saliou Thioune jaarale ko ci F3S moo waral suñu teewaay fii ndax ñun amuñu lu dul Serigne bi gëmuñu lu dul Serigne bi rek lan am moo tax ñu bàyyi suñu yitteeg yëpp ñëw ngir teew fi nga xamante ni si mooy liggéey bi. fondation Sopp Serigne Saliou daa nekk ñoo xamante ni si jëf ju ànd toog wax la moo tax yaakaar naa képp ku yorub liggéey te tëkku ci ndigal Serigne bi buñ la joxee liggéey da nga xemmem te waa F3S ñu ànd ceeg mbégte bu baax a baax ak xol bu sedd ak sant bu wér a wér waaw te xam li dañuy yokk bu baax a baax luñ doon jëf ñu gën ko yokk bu wér a wér waaw ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax jërëjëfati Serigne Saliou. waaw bisimilah mbokk taalibe yi ñu ngi teew ak suñu jëwrin si liggéey bi muy jëwrinu fédération sant Serigne Saliou di Serigne Cheikhouna Diop Serigne Cheikhouna ñu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay. ñu delloo siyaar bi wér jëwriñ si Omar ñu delloo siyaar bi wér di la ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yow bu baax a baax Guèye. waaw mu mel ne dañu jot si Serigne Cheikh mu jaarale ko Serigne Saliou ndigal Thioune mu xool sëkk bi mu ne ko dama bëgg kat nga àndee seeg soppe yi. ne soppe yi duñ si génne ñi nga xam ne si ne ñooy waa fédération sant Serigne Saliou nga doon si jëwriñ kon lan ngay ñaax say mbokk taalibe ak lan nga leen di wax. waaw ndeysaan sëñ Omar xanaa kay di gën a santaat rek di gën a santaat bu baax a baax ci ndigal yi nga xam ne si ne Serigne Cheikh joxe na ko jaarale ko ci Serigne Saliou ndigal Thioune mu wàccaat ci ñun ndaxte amaan na ni ma koy waxee saa su nekk rek dañoo nekk ñoo xam ne si ñun ñëpp ay santaakoon lañ te santaakoon yaakaar naa weesuwul lii ndaxte santaakoon mooy koo xam ne si ne lépp loo xam ne si ne sëriñ bi bëgg na ko rek nga nekk ca ndax sëriñ bi dañoo defal loo xam ne si ne ci cant ko rek ci lañu war a dëkk ñun ñëpp te tamit woote bi nga xam ne si ne sëriñ bi woote na ko tey dafa nekk woote boo xam ne si yaakaar dafa am solo ndaxte dafa gën a boole ñi nga xam ne si ñoom ñooy kuréel yi liggéeyal Serigne Saliou ndax boo xoolee tey fondation bi nga xam mooy fondation mag bi mooy fondation Sopp Serigne Saliou Mbacke ñu ngi ci biir liggéey bi ñu ànd ko ak ñoom fédération sant Serigne Saliou fondation ànd jëfal ndawi Serigne Saliou ñëpp rek ñëpp ñi nga xam ne si ñuy liggéey Serigne Saliou ñëpp daje nañ fi
bokk nday bokk baay àndandoo liggéey bi loolu dafa nekkaat tawfeex yoo xam ne si maanaam tawfeexu sëriñ bi la kon loolu rek ak cant la kon daal li may wax saa su nekk rek mooy heure bi sëriñ bi wootee ñu dagg suñu yite nekkal ci sëriñ bi ndax ñun wax dëgg yàlla sëriñ bi dañoo defal loo xam ne si ne mënuñu koo fay te li ñuy defal tamit aussi daa jombe kon lii képp lañ mën saa su nekk muy bu wootee ñu daal di koy wuyu si bu santaanee ñu daal di def lépp rek ngir daal di bëgg a jëriñu ci sëriñ bi. waaw si sopp sëriñ Saliou ñu leen ñaax moom mooy daanaka ñoom ñoo nga ca yoon wa te ku nekk ca yoon wa moom li ñu lay ñaanal mooy nga gën a wéy ca yoon wa rek xam ne si ne bépp kuréel bu fi nekk rek nga xam ne maanaam yow ab royukaay nga xam bu baax a baax ni nga xam si moom ngay doxal ak say mbokk taalibe ak ni nga xam si moom ngay doxal sa diggante ak sëriñ bi ndax kenn ku nekk ci ñun dafa am loo xam si ne moom la ñu xool ci yow man ni ma koy waxee rek muy jëwriñ Ibulaay muy jëwriñ Modou Kara muy jëwriñ Massamba ci fondation yi fédération yëpp képp ku ma ci xool ku nekk sëriñ bi laay xool ci yow képp ku may xool ku nekk rek du ma xool ngir sa jëmm yi waaye sëriñ Saliou laay xool ci yow ba jàpp la te Serigne Saliou moom mooy xool ci yow saa su nekk moom laay xool ci yow ak noo mën di mel ak loo mën di wax jëf joo mën di jëfit man Serigne Saliou laay xool ci yow kon képp koo xam ne si ne jëwriñ la ma xam ne maanaam royukaay la te Serigne bi da koo jiital ngir lan mu gindi ñi nga xam ne si ne ñoom la àndal ndax waxi Serigne Saliou jooju mu waxoon ne su ma jiitoo taxaw xaar leen su ma gestoo gis ma leen ma dëpp daje yéen yaakaar naa lii nii da ko gën a firndeel. ñi nga taxaw ak suñu jenn jëwriñ joo xam si ne moom mi ngi bokk ci fondation Sopp Serigne Saliou féete fee nga xam ne si ne moom mooy son Dakar jëwriñ Saliou Gueye ñu ngi lay ziare. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu di leen màggal di nuyu suñu jëwriñ bu baax a baax yi ñu fi màggal yi ñu fi fekk yëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom di la nuyu yow Baye Omar bu baax a baax a baax. waaw biñ ñëwee daal fekk nañ fi mbégte mu kawe suñu njort ndax ñun moom lu dul ndigal da koo gën te suñ sañoon saa su ne sëriñ bi daf ñuy jox ndigal ñu mën a ñëw ci xidma gi nekk ci donte mbooloo mi ñëpp buñ mënul teew ñiy teewal fi ñi nga xam ne ñëwuñu ñu bàyyeekoo ba Dakar te ku ne xam na ni Dakar moom ak jour yi day xaw a tënk yenn mbokk taalibe yi mais bu ñenn ñi ñëwee rek dina mel ni ñëwaale nañ mbooloo mi ñëpp waaye am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci ñëw fii jëfe si ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh moo ko jox Serigne Saliou ndigal ci mu jaarale ko ci ñun ñu nekk fii di ko jëf. Soxna Rama la. waaw Soxna Rama lan moo waral nga ñëw fi nga xam si ne moom mooy kër Serigne Saliou. ñun de dañoo gis Serigne bi rek bëgg ko ngir jëmi Serigne Saliou Mbacke ngir jëmi Serigne Touba nga xam ne dafa am lu Cheikh Ibra Fall waxoon que ni damaa ñee ndaw loo xamante bi ne dafay liggéeyal Serigne Touba te di ko jëfal kon nag yàlla bi mu taw fee xelee ñun ñuy liggéeyal Serigne Saliou kon dañuy dellu di santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax rek di santaat waa fondation Soppe Serigne Saliou yëpp nag di ñaan suñu borom bi defal ñu jàmm ak teewal defal ñu gudd fan ko ànd ak wér ba ñu mën a liggéeyal Cheikhul Khadim incha allah jërëjëf. Fane Cissé am mbégte bu baax di ñëw si liggéey bi wax dëgg fa yàlla bañ si duggee ba léegi de contentement bu baax wér a wér la ñuy am si liggéey bi. waaw man maa ngi tudd Soxna Fatou Fall damaa ñëw si liggéey Serigne Saliou parce que liggéey sëñ bi nag tànku kanam la mais amul tànku ginnaaw ndax Serigne Saliou gis nañ ñim taxaween ak bëgg gi mu bëggoon xale yi ak ni mu leen fonkee mais ñi ngi foofu waa fondation ñëpp ndax ñoom ñëpp benn lañ ànd gi ñu àndoon lépp lu ko war a mooy liggéey Serigne Saliou lekk parce que boo gisee kuy liggéey Serigne Saliou ñëpp seen xol yi benn lay doon loolu rek man moo ma gën a neex parce que man fondation mu duggee yaa gudde waaye wallaahi azim su ma ñëwee ñëpp benn lañ kafree nga xam ne liggéey Serigne bi moo mel noonu rek ñu ñaan yàlla rek gudd fan ak wér gu yaram rek mën a ba may ñu lu ñu mën a liggéeyee sëriñ bi rek ñu ngi leen di jërëjëf yéen ñëpp. tur bi Mouhamed Dieng. waaw Mouhamed ñu ngi lay siyaare lan moo waral ngeen ñëw fii nga xam te ne mooy kër Serigne Saliou. waaw mais gis nga rek ñun moom dañoo maanaam am ci kër Serigne Saliou loo xam ne saa su nekk duñ ko caaxaane duñ ko sàggane moo tax tey jii nii bi sëñ Cheikh Saliou wootee liggéey bi ni ñu volontaire u bàyyi suñu lépp ñëw xam ne lépp lu ñu sëriñ bi maanaam sas rek ñun day fexe maanaam bay ci suñu waar ba mat sëkk loolu rek moo am solo moo tax tey nga gis mbooloo mi yëpp bàyyi seen yite bàyyi seen liggéey ñëw bëgg a sëkk suuf si nga xam ne moom lañu sëñ Cheikh Saliou sant ñu wàccee ñu daal fii jógee benn yoon bu soobee yàlla incha allah. jërëjëf jëwrin barke Serigne Saliou jërëjëf ci Serigne Saliou jërëjëf ci Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. soxna Aïcha Fall jëwrinu fondation ànd jëfal Serigne Saliou bu Jean Touba ñun nag bu ñu déggee lenn ci Serigne bi moom ak lu mën di doon dañ ciy taxaw ndax sunu lépp Serigne bi la te it amuñu ku dul Serigne bi te dana woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne bi defoon ci mag ñi naam yeewu ma ko ma barkeeloo ko kon damay jàpp ne ñun moom defar ñu rek liñ ci jublu ne lii lépp defar ñu la rek waaye su si tey oto mënoon na dugg ci biir defar ko mais yéene gum ñi yéene yiw moom moo tax mu joxe ko ndigal pour ñu defarlu ko kon Serigne bi moom chaque jour rek ci defar ñu la dëkk. waaw ñun ci Serigne Saliou la ñuy rootee ci dañuy root ñun ñëpp mais ci Serigne Saliou la ñuy sotti ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou fondation F3S yëpp benn la ak yeneen fondation ndawi Serigne Saliou ñoom ñëpp ndax ku ci root ku nekk rek ci njabootu Serigne Saliou bi nga koy sottee kon ñun ñëpp benn la kon nañu gën a booloowaat ànd nekk benn
te am benn yëg-yëg ne sëriñ bi rek moo tax ñuy liggéey te ko ci rootit ci kër sëriñ Saliou ngay sotti kon ñun ñëpp benn la nañu góorgóorluwaat boolewaat suñu bopp ñu tax koo nekk benn say te incha allah xam naa ne noonu lay demee di sant sëriñ Saliou bu baax nag di ko ziar. fii di sant sëriñ Saliou rek di kontaan ci liggéey bi macha allah di ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou di wax ne liggéey moom tawfeex la lu ci waaye def rek jëf la ju ànd ak wax ñu ñaan ñu teew ko déwén yu bari jot yeneen digal asalaam. waaw kon mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon si door bi li nga xam ne si ne moom mooy liggéeyal Serigne Saliou bi fii si kër Serigne Saliou di sëkk bi fondation Sopp Serigne Saliou ànd si ak Serigne Saliou ndigal Thioune li nga xam si ne moom mooy mbokk taalibe jëlal nañu leen ko fee si góor yàlla yi ak soxna yi kon dañuy xam ne li nga xam si ne moom la ñuy tëj ngir ngeen xam ne liggéey bi day doog a door li nga xam ne si ne moom mooy liggéeyal fondation Sopp Serigne Saliou day doog a door parce que Serigne Saliou ndigal Thioune wax na ko si ay biram nee na fasante na ma kóllëre ak ñi xam ne si ne moom waa F3S di fondation Sopp Serigne Saliou kon ngalawaay képp koo xam ne si ne saalixoo nga wala ngay saalixaat nañu fonkaat liggéey bi te fépp foo xam si ne woote nañ fa liggéeyub Serigne Saliou fondation Sopp Serigne Saliou mën koo teewe mbokk taalibe yi kon ñu ngi leen di jaajëfal fondation Sopp Serigne Saliou jëf la ju àndul ak wax ya rabbana bi hurmatil Qur'an wa bi rasulid dayyan wa bi barakati hurufil Qur'an wal ahadisil qudsi wa bi hurmati hurufil qasaidi